jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama gars ñi tey le vendredi 22 mars 2024 tey soit ak yéen seen actualité politique nationale moom nag benn xibaar bi nga xam ne mën ko bëgg a baaxee léegi xam ngeen ne Karim Meïssa Wade bi nga xam ne mu ngi droit boobu ba léegi mu ngi actif ci réseaux sociaux yi rawatina ci réseau social bu ñuy wax Twitter ndaxte démb na génn di ŋàññi kii nga xam ne mooy Amadou Ba bi nga xam ne nee na day waajal sàcc lii nga xam ne mooy élection yi pour wax ne moom moo gagné premier tour waaye loolu mënut a mel léegi nag nee na encore kii nga xam ne mooy candidat Bassirou Diomaye Faye da koo contacter pour mu indileel ko njàppalam te nee na lii nga xam ne mooy waxtaan bi nga xam ne dox na si digganteem ak Bassirou Diomaye Faye da koo yët bàyyam bi nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Wade nekk secrétaire national bu parti démocratique sénégalais xibaar jib na di xam ne waa PDS finalement dañoo jël décision soutenir kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bu ñu jàppee ne lépp li nga xam ne moo tax ba bokkuñu ci élection yi mooy maanaam kii di Amadou Ba da caa laale ndaxte ñoom ñoo yëkkatee tuuma di wax ne kii di Amadou Ba moo ger waa juste conseil constitutionnel ba ñoom bokkuñu ci élection yi pour fay li ni mel nag moo tax ba ñoom nee nañ dañuy jàppale kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye parce que jàpp nañ ne dinañ rétablir lu ñuy wax état de droit ak dinañ ñoŋal li nga xam ne mooy démocratie bi te duñ jël réewum Sénégal dénk ko ay loxo bitim réew mu mel ni kon candidat bi nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye def na lu ñuy wax le trop plein de soutien ndaxte kii nga xam ne mooy Alioune Badara Cissé nekkoon membre fondateur APR te mu génn àdduna ñii nga xam ne ñooy ay farandoom yëpp dañoo ne Bassirou Diomaye Faye la ñuy jàppale te gis ngeen ne même Cheikh Bara Dolly bii nga xam ne aussi dafa bëggoon dem changer yoon moom tamit ay militant ñoo ko ne Amadou Ba la ñuy jàppale mu mel ni kon kii di Bassirou Diomaye Faye wax dëgg neex yàlla am na toutes les dispositions yi nga xam ne mun naa am ndam li taxte bu ñuy wax ne élection addition la te ñu gis ne kàngam yu mag yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp te ñu bëri lool te kenn mënu leen lim yàgg ci politique bi am ci expérience même am ay ci seen i militant ñooñu ñëpp bu ñu làqoo ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye ak askan bii nga xam ne la ñuy gis wax dëgg neex yàlla ci yenn heure yu tardive ñuy xaar kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mun nañ wax ne lii xeeñ moom neex na loolu pour waa coalition Diomaye président waaye nag comme ci élection lañ nekk te élection dañuy wax ne le seul résultat qui compte c'est le résultat des urnes comme li ñuy wax ci match lii nga xam ne moom mooy candidat favori taxul nga am ndam ci match ci terrain bi ngay gagné match bi loolu nag moo tax ba bu fekkee ne pas-pas bii nga xam ne militants yi ndaw yi ak ñii nga xam ne ñooy soppay Sonko ak Diomaye wane nañ ko ni ñu ko wanee ci terrain bi wane nañ ko ci urne yi yaakaar naa ne soo mayul deuxième tour du am mu mel ni kon beneen mbir bi nga xam ne laxasu na ñëw duggaat ci coow li démb kii di Amadou Ba bañ ko invité fii nga xam ne moom mooy ci télévision mooy émission quartier général kii di Fou Malade da koo laaj question ñaata soxna nga am moom mu ne benn soxna la am te gis nañ ne ci am na kenn benn ndaw bi ñu wax ne mooy ñaareelam di battre campagne fii nga xam ne mooy Sorano te moom nee na soxna yi kii di Amadou Ba la mu nekk encore beneen jafe-jafe bi nga xam ne gis nañ ko moom dafa taxaw ne benn soxna la am ñu gis benn soxna bi nga xam ne ay image am mu ngi gën ci réseaux sociaux yi di wax ne moom day campagnal jëkkëram te nee nañ moom mooy soxna Amadou Ba mu nekk beneen jafe-jafe xam ngeen ne def naa fi benn vidéo di leen wax ne réewum Sénégal depuis indépendance ba léegi benn première dame lañ mus di am nekk guñu ci configuration bi nga xam ne dañuy palais de la république dafay am ay soxna mooy maanaam président bi nga xam ne dafa yor ay soxna yu bëri te loolu nee naa leen problème lañ parce que nee nañ derrière chaque grand homme il y a une grande dame derrière loolu man maa ko wax ñii nga xam ne ñooy njiitu réew ñoo ko wax mooy maanaam góor boo gis rek am na jigéen ju nekk ci làqu ci si ginnaawam te bu fekkee ne ay soxna yu bëri lañ ak lu ñuy wax lutte de pouvoir loolu mën na nekk jafe-jafe pour bëpp njiitum réew ndaxte gis nañ influence yi nga xam ne première dame yi dañ koy am rawatina kii nga xam ne moom nee na la deux lay dem gis ngeen omniprésence su Marième Faye Sall ci lépp li nga xam ne décision politique la jëm ci ay nomination ay poste ak ay ñoomin seen donc mbir moomu jar na aussi ñu élucider ko leeral ko ba mu leer nañ suñ ko muggee bu nekkee ay loi la ñuy voté pour ñu xam nan la fay tëddee ñu xam ko pour maanaam njiitum réew bi nga xam ne moo nar a toog du indee jafe-jafe ci réewum Sénégal seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam